أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ni sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek ñu gën a yokk góorgóor bi rek comme ñoo ngi ci fukki fan yu mujj yi li ëpp importance ci koor gi fii la nekk kon de képp kenn ci ñun rek na gën a yokk góorgóoram bu la def benn rek fukk waaw parce que fukki fan yi mujj ci la yàlla subhanahu wa taala wàccee alquranul karim ci la laylatul qadri nekk ba fa bëri ay ngëneel kon nag ñu war see góorgóor bu baax a baax ku nekk rek laataa muy tëdd sax su mënee def ñaari rakaa doog a tëdd ba pare ñaan allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni lu man mu def ko doog a tëdd fukki fan yi yëpp soo ko mënee def ko boo koy faral di def du ñàkk na dajeex guddi laylatul qadri parce que moo ngi ci yan sallallahu alayhi wasallam jàngale nee na moo ngi ci fukki fan yu mujj waaye nag moo ngi ci jour yi tool yi nag guddi yu tool yi kon xamoo ban jour la waaye li ëpp yaakaar rek mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la gars yi borom xam yu bari foofu leen ëpp yaakaar waaye nag lii gën sa guddi rek nga daal di dundal guddi gi moo ëpp solo maa ngi dégg benn audio sax maa ngi ci def tey benn commentaire bu ndaw dégg waa ji naan ku def xaw ma ñaari raka bu nekk na jàng fatiha ak qul huwallahu ahad juróom-ñaar waaw soo paree la daal di wax am kàddu yu mu wax 70 fois la koy wax mu ne xadiisu ibnu abbas radiyallahu taala anhu mais xadiis boobu wérul mu ne képp ku ko def yàlla dina la jéggal sa baakaar yu njëkk baakaar yu mag ak baakaar yu ndaw yi sa baakaar yi nga xam ne njaaloo la yàlla dina la say waajur su ko nekkoon di ko mbugal sax mu ne soo ko jullee rek yàlla dina la teggil loolu dina teggil say waajur mbugal yi ko doon mbugal yamul si loolu waaye ngëneel li mu ko jox moo bëri waaye xadis boobu nag ñu ne wérul dëgg lii gën ba yan salaase na moo ne ñu taxawul guddi gi rek waaye nag guddi gi si la yàlla subhanahu wa taala wàccee alquran gis na guddi googu bañ nekk ba màgg bi mu màgg moo tax yàlla subhanahu wa taala tuddee ko ab saar ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr gis na yàlla dafa ne inna anzalnaahu mu ne ñun ñoo wàccee alquran fii laylatil qadri si guddi laylatil qadri mu dem nag wa ma adraka ma laylatul qadri lan moo lay xamal lii laylatul qadri mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahri moo gën junni guddi moom laylatul qadri mu ne tanazzalul malaikatu mu ne malaayka yi dañuy wàcc war ruuhu àndax jibril mu ne fiiha si guddi googu bi izni rabbihim si ndigalu borom bi subhanahu wa taala min kulli amri waaye nag salaamun hiya hattaa matla'il fajri gis na yàlla bi ñu wax naan inna anzalnaahu fi laylatil qadri gis na damir boobu inna damir boobu yàlla subhaanahu wa taala da koy màggal
parce que lu tax parce que ngir jox dayoo wala màggaayu bés boobu wala moom yàlla subhanahu wa taala ngir moom màggaayam moom si jëmmam moom moo tax yàlla bi muy wax waxul ne inni moom yàlla subhanahu wa taala yàlla dafa ne inna ñun yàlla ngir lan ngir màggaay parce que xam na guddi gi léegi tax dafa màgga yàlla subhanahu wa taala màgg moo tax yàlla bi muy wax dafa ne inna waxul ne inni de inna anzalnaahu la wax moom yàlla subhanahu wa taala waaye nag bi nag damir boobu day dem si alquran moo tax mu ne damir huna yaudu ila allahi azza wa jalla wa haau fi qawlihi inna anzalnaahu yaudu ila alquran mu ne inna boobu damir boobu day dem si kan mooy si yàlla subhanahu wa taala waaye nag bu dee nag inna anzalnaahu boobu boobu damir boobu mu ne yaudu ila alquran yàlla lim si nama mooy alquran moo tax wa zakara allahi nafsahu bil azamati ngir lan yàlla si tudde boppam ngir màggal boppam yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne inna anzalnaahu mu ne duuna an yakul inni anzaltahu xam nga yàlla mënoon inni anzaltahu mënoon na ko wax mais waxul loolu ngir bés bi màggaay bi màgg li annahu subhanahu wa taala al azimu ku màgg la allazi la seya azamahu minhu yàlla amul kenn ku gën a màgg yàlla subhanahu wa taala yàlla lépp loo indi rek moo gën a màgg moom yàlla subhanahu wa taala moo tax da ngay faral di dégg yàlla naan inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun inna a'taynaaka al kawsar gis na yàlla yooyu yëpp da leewal na ne màggaayu mbir bi rek màggaayu yàlla subhanahu wa taala soo demee ci ibnu abbas radiyallahu taala anhu mu ne unzila al quran jumlatan wahida hatta wadaa fi lbeyti l izza fi lsamai dunya wa nazala jibril wa nazala jibrilu ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibnu abbas mu ne alquran ñoo ngi ko wàccee guddi leelatul xadri waaye bi ko yàlla di wàccee xam nga yàlla ko jël ba indi ko lawxul mahfuz mu jël ko nag jumlatum lépp indi ko ba baytul izza mooy asmaan biñ tiim nii mooy asmaanu dunya bi moom la ñu woowee baytul izza alquran yàlla ko ñëw ba baytul izza rek bàyyi ko foofu xeexal bu am rek mu yebal jibril alayhi salaam pour mu dem si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko xam nga bi ñu koy njëkk a fekk xaaru xiraa la ko njëkk a fekk nekk ikra bismi rabbika allazi foofu la ko njëkk a fekk jox ko li mu koy jox nekk jàngal jibril nekk ñoom xam seen aada xamuñoo lii jàng waaye ni mu daal di koy boxoo ko jibril nag daw nag bi mu dawee kii yonent yàlla mooy salaasam daw si xadija nekk zambiluni yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila si la daw si moom dëkk waaye nag diiru 23 ans yi yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund après 40 ans yi bi mu amee 40 ans lañ ko yónni moom yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag diggante bi alxuraan di wàcc si moom si 23 ans rek la alxuraan wàcc si moom yonti yàlla sallallahu alayhi wa sallam xew-xew bu am rek yàlla yebal jibril ñëw si moom si yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di wàccee si moom alxuraan moo tax jumlatan lépp ñoo ngi ko indi baytil izza taxaw foofu xew am rek yàlla yebal ko mu ñëw wàccee moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax parce que ñun xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñ gudd fan ñun ñoo gën a néew ay fan si xeet soo demee si jëlee ani nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na annahu uriyal amara naasi mu ne qablahu aw ma shaahu min zalika mu ne fa ka annahu taxaasara amara ummati ala yablugu min al amali ma yablaga gayruhum min tuulil umri fa ataahu llahu laylatil qadri xayru min alfi shahri ñoo ko jëlee si imam Malik mu ne yon si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne
xuriya a'maar an-naas mu ne dañ ko gaar la nga xamante ne mooy jëfu nit ñi moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bi nga ko gaaree nag yonent sallallahu alayhi wa sallam ka annahu taqaasara a'maaru ummati mu daal di xeeb la nga xamante ne mooy jëfi jàmm mi parce que lu tax parce que moom xool na ne alaa yablugu min al amali maa yablaga xayruhum min tuulil umri fa ataahu llahu laylatul qadri mu xam ne kii dund 200 ans ak kii dund 80 ans wala kii dund 60 ans bu ñuy def ay baax ñoom ñaar yëpp duñ mën a yem yon salaa sallam nag toog nag xeeb loolu nag parce que da nga ko gaar loolu da nga ko gaar jëf yi njëkk yi gaar ko jëf yi xam ne moom xeetam dundal lu bëri parce que yon salaa sallam moo wax ne a'maaru ummati ma bayna 60 ila 70 mu ne wa aqallahum man yajuuzu zalik moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet seen dund diggante 60 ans ak 70 ans lay nekk mu ne ñu gën a néew ñooy romb 60 ans 70 ans sama xeet man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku am 60 ans romb 70 ans yow ne mën na am confiance ne mën na àgg si 100 ans yi wala 90 ans yi parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na moom xeetam diggante boobu la ñuy dund 60 ans 70 ans waaye nag mënu lu néew ñoo koy jéggi moo tax bu xoolee loolu rek xamante ne ñii de suñu jëf du daal di bëri rek yàlla subhanahu wa taala sopp bi mu ko sopp moom mu daal di koy jox la nga xamante ne mooy laylatul qadri mu ne fa ataahu llahu laylatul qadri xayrun min alfi shahri yan salaa sallam rek yàlla daal di koy jox guddi laylatul qadri parce que kee si dundee 200 ans yow soo dundee 80 ans ñaata laylatul qadri na am si loolu sa moo gën junni weer 83 ans et quelque xam nga loolu moom ma ne wax nag bonus la kon su ko defee rek ñu jéem a góorgóorlu si loolu sa guddi gi nag li ëpp solo mooy yaay Aysa bi mu ñëwee dëkkal alayhi salaam su ma xamee bés bi tey la lu may wax mu nekk allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni loolu appi tamit si taxaw dem di julli tamit man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban yooyu yëpp yàlla subhaanahu wa taala dalay jégal sa baakaar yi njëkk kon su ko defee rek ñu góorgóorlu si loolu di jégalu borom xam-xam yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu